فاتحة صلاة الفاتحة. فاتحة صلاة الفاتحة. naa ni di Papa Khalifa ñaan ba pare day amul dara luñ ci wax du gërëm mbooloo mi gërëm mbokk yi fi teew daale ko ci sama rak sàmm daw mi toog ci sama bay Sidi am sàññele mi toog mbay do mu nit ñëpp lim ju ñu jógee Louga ñëpp nag boo leen bëggee lim ñu fi def ndax kaama ñu ak ñaari bato ñu jiital daal ki nga xam ne mooy magu yoon bi Alaaji ma yaasin si mi toog ci président ancien combattant wu région Louga yëpp ñi mu àndal yëpp nag noonu la ñu ko def war boobu nag mooy indi àndal mu wut jàngat mooy yokk rek ci ñaar ak ñaanu doy kaa bi di ñett la ñetteelu kaa bi mi moom ba ngeen ñaanal njabootu mu ndax njabootu Alboury ñu yokkaat rek Fatiha ñett astafurlah fukk Ixlaas ak benn Ixlaas bu ñu tàmbalee ko sala xamay dañu ko sala Fatiha def ko aadi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te yow yàlla gëstu ci njabootu Alboury yëpp njabootu suñu bàyyi Sidi Alboury njaboot suñu bàyyi Bouna Alboury daa dalee ko nag ci seen demu Njaay Bouna maam Jaara Aminata Njaay mooy am Mbayang Njaay Bouna moo war taala ñoom ñëpp yal na leen yàlla boole may leen àjjana may ko dégg njaboot bi yëpp bañ Papa Njaay Bouna bi tëdd bi benn moom jox dañu fàtte kenn moom daal moo leen njaboot mu tëdd liggéey rek Touba Tivaouane yëpp Sénégal ak Makka ak Medina yal na leen yàlla jottali nga noppee nag nga def Fatiha ak fukk ak benn subhanallah bi am ni yokk ci ñaan